أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سلام فاتي وسلم نتو تطيب رب سنه من ربرات محمد مدام سر حرام اختوى مراما ربي سهلي صدري وسلي أمري وعمل حقدة من لساني يهوه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yen bokini setan ki sen bi di filigen tv dina baye xel sa su nek ñoy amane bekte ak contento mo seuk te war fi ci sen detaay yu manam filigen tafsirul ahlam ki len damal waxtan yu di sen xol sen bokku talibe ndongal serigne khadim ndjay filigen ni gën ko am ci serigne mbacke ndjay ñoy delu siaran yépp rek comme len ko baxu defé manam tontu botaxal bu jël ci walu laaj ci côté walu gënt ñaman fay tim nak ay botaxal yu bëré fast yéne ñew indi ci ay léral waatim ay pompe yu amam solo way den fatali ni bu len di faté di abonné ci ngeen noté ci ngeen activer cloche de notification bi bu ngeen ko lay def rek ñu tax sa su nekk rek bu ndugulé vidéo li ngeen ci mëna jot kon ñu ngi lay bayilu xel bu baaxa baaxu baax ci fannu bobu waaw laaj bi fi jëk nak ci walu bata xadim fi jota jot mbokk neena dafa wax dafa gënt avion nekk ci biir di tukki waaw machallah gënt avion nak manam li ci nekk ci walu ay tektal yaatu na lool waaye tim lañ ci jota mëna am ci walu ay tombitim yonde sitim daf koy daf ci tektolo walu film fasantiko ci katnu yalla mbax da koy tollu ci ñeen fukki tombu wala ñeen fukki tombu girum kon gënd avion ci yeen molokan ci yeen fan way tim ci yeen anam dina tax manam ci aji gënd gi manam film gëna mëna leer mu xam deug dim gënd lan la waye tombe bi ci jëk dal dina wax manam modi gënt avion ci aji gënt gi dina koy conseiller manam mu nekk ni comme ci tim dal ko wara prudent la ci bëpp mbi bom ci tim ma ngi ci sobol mo ngi ci dugg waye ba tay mo xni gënt gogo ti manam ma lay tektal ci aji gënt gi ci nit comme ci tim dal mo ngi dugg wala mo ngi sobu wala mo ngi jaar ci yoon am ci tim dal manam ma lay tektal nit comme ci tim dal duto am ay tank ci kaw suuf wala duto am ties la ci kaw suuf si mon ay tektal ci nit comme ci tim manam da fay sori wala muy deud lepp lam ci tim da fay tektalo ci walu ay realité wala mbi mom ci tim dal lu deug la wa ala kulli alin dal ci ñettal bi tombu dinaay tektale ti manam aji gën gi ci ay projet ñom ci tim war nako xolaat mu xam ay projet ñom ci tim mo ngoy nal wala mo ngoy mbebet wala mo ngoy nisseur wala sa bu tay muy tektalo ci walu entreprise monté ci tim dal bu xumbu lot la ci bureau bu liggéey kay mom ci tim dal bu ambitieux mo xni taxaw na ci kanamam niki nonu ci ñentel tom bi gënt ak yo muy naw ci fan mom tay ci tim dafa nek en plein vol manam gënt gis ko muy naw bax ci fan bobo tim nak ngay tektal ci adi gënt ci nit comme ci tim manam dafa amé manam walu xel ñaar wala jixi jaxa wala natta bi ci mbir ci juroom mbennel bi tombu ba tay gënt avion muy wàcc si wala muy atterrir ci fànn boobu tim lu baax la lu gën na ci aji gënt dina tegtale maanaam walu réussite waaye tam walu aji fa joom si tim moo ngi koy am ci juroom mbennel bi tombu gën avion gënt gis avion ci melokaan boobu si tim maanaam dafa écrasé wu ci melokaan boobu tim nag dinay tegtal aji gënt gi maanaam xew wala nouvelle boobu si tim daal nouvelle bu neex la boobu si tim dina ci jot wala dina ko dégg nouvelle bu naqari boobu si tim mën na cee jot wala dina ko dégg muy tegtaloo maanaam mauvaise nouvelle boobu si tim lu koy diggal la wala dina ci jot ci juróom ñetteel bi tombu gënt gis avion ci melokaan boobu si tim maanaam aji gënt gi daf cee woyaasi mooy comme lii mbokk mi laaj ci walu gënt maanaam gënt nekk ci avion da ca woyaasi maanaam voyaasé à bord maanaam gënt nekk ci biir avion di tukki wala di voyaasi
ci fann boobu nak dinay tegtal ci aji gen gi ci mbir moom si dindal mën nay tegtal wàllu assurance wala wàllu karange waaye tim toog ba sant yàlla waaye tim jàmm ak tawfiix joom si tim maanaam am na ci ay projet wala ay mbibitam joom si dindal jaar na ci yoon ba gën. Ci juróom ñeenteel bi tomb gént gis ak yoo ci melokaan moom si tim maanaam daf lay wër dafay survolé yow maanaam tim la. Ci fànn boobu tim nag dinay tegtal aji gen ci maanaam mu gën a moytuwaat ay mbir wala mbir moom si tim daal dafay tegtal ci wàllu reverie wala chimérique maanaam mbir moom si tim daal mbir mu jox solo wala mbir mu pëcc xool la mu gën a moytuwaat bu baax a baax ci fànn boobu. Ci fukkeel bi tomb nag maanaam gént gis avion ci melokaan moom si tim daal avion bu guerre la ci fànn boobu tamit nag dinay tegtal ci aji gen ci nit comme si tim maanaam ku amee confiance la ci moom waaye tim nag dafay tegtal maanaam confiance ëpp boo am si tim maanaam mën na koo jural maanaam njuumte wala heureur wala mosé boo am si tim daal mën na caa dugg wala mën na caa suubu. Ci fukkeelu tomb bi ak benn gént gis avion boo am si tim maanaam dafay explosé ci fànn boobu tamit wala yoo si bi laa lu gën ni ki gént gis avion bu écrasé moom ak avion bu explosé ñooyam avion bu écrasé wu daanu dinay tegtale maanaam xew-xew bu naqari buy dégg waaye avion bu am si tim maanaam dafay explosé jékki-jékki rek def boum. Ak ci fànn boobu tamit maanaam mën nay tegtaloo maanaam wàllu yàqu-yàqu ci ay mbiram wala mbir moom si tim daal dafay tegtaloo ci wàllu désillusion désillusion ci bépp fànn waaye tamit ci bépp anam maanaam yàqu-yàqu wala ay jafe-jafe wala maanaam nit ko am si tim daal maanaam jaaxle wala jaaxle dëgg-dëgg am na ci ay mbiram. Amaa na ci fukkeelu tomb bi ak ñett gént gis avion ci melokaan bu am si tim dafay wàcc si dafay attirir ci fànn bu booti maanaam lu baax la dinay tegtale maanaam wàllu aajo ji faju wala réussite bu am si tim daal bu brillante lay doon ci aji gént gi. Nit ki ci fukkeelu tomb bi ak ñett gént gis avion ci melokaan boo xamante ne si dafa nekk ci suuf si gént gis avion boo am si tim dafa posé wu ci suuf si ci fukkeelu tomb bi ak ñett. Ak ci fànn boobu tamit lu gën mën nay tegtal wala xew-xew wala jamono joo xam si tim daal jamono ju xayri lay doon wala jamono joo xam si tim daal du lu gën ci dund aji gént ji wala ba tey mu tegtaloo les moments défavorables yoo xam si tim daal ñeel na aji gént ji. Ci fukkeelu tomb bi ak ñeent gént gis avion ci melokaan bu am si tim dafay naaw ci fànn bu am si tim dafa sori kaw lool ci fànn boobu tim dinay tegtale maanaam siñ bu am si tim toog ba sant yàlla la waaye tim xiwal ak tawfeex bu am si tim bu assuré lay doon ci aji gént gi. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom gént di dawal avion rawatina yow aji gént gi maanaam ngay dawal avion. Ci fànn boobu tim nag dinay tegtal ci aji gént gi ci nit ko am si tim daal nit ko war a téye destin en mela waaye nit ko am si tim daal mu wax ni bu góorgóorloo sonn rek jéem bañ a bàyyi mu wax ne ci kattan yàlla mbaa xam yàlla mën na koo defal tawfeex waaye tim mucc goo am si tim daal mën naa ànd ak toog ba sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci lépp lam si tim moo ngi ciy dugg wala moo ngi ciy sóobu. Ci fukkeel tomb bi ak juróom benn gént gis avion moom si tim maanaam avion de chasse la wala avion buy rëbb wala avion moom si tim maanaam buy gardien la wala moom si tim daal dafay wattu bërëb waaw. Ci fànn boobu tamit dinay tegtal aji gént gi ci nit ko am si tim daal nit ko am si tim yàlla mën na koo dénk daraja wala maqam bu am si tim daal dafay tegtaloo ci wàllu autoritaire ko am si tim ku am baat la wala koy amee ndombal tànk. Ci fukkeel tomb bi ak juróom benn gént gis avion ci melokaan bu am si tim maanaam dafay décollé wala dafay waaj a jub ci fànn boobu tamit nag dinay tegtal aji gént gi maanaam ay projet wala mbir moom si tim naal na ko wala mu ngi koy mébét mu wax ne ci kattan yàlla mbaaxam
dina ci and ak ndam waye tam xol bu sedd guy ci fann bu am ci tindal lam ci mbebet wala lam ci bëgg lepp yalla mën nako ta deful tawfiq ak barke bi yaato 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 ci fukkel tom bi ak juroom ñaar manam gën ci gis ak yobam ci tim nak manam da nga nekk ci biir du ci tukki comme comme bokkami laaje ci fann bobo dina dinaay tektal manam ci dundu aji gindi mo xni manam man na dem bo nemme ko wal stabilité wala walu dal tok ba sant yalla baax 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 ni gi genti gis ak yobam ci tim manam dafa écraser wu ci fukel tombe ak juroom ñet dina koy tektal wala mu koy digal mom aji gindi mu occupé wala mu nekk ci ay affaire wala ay mbir bopam ci fann bu am ci tim dal mo xni bu ko defé dal yalla mën nako mussal ci walu bank wala walu ñak bu am ci tim ñak bu metti lay doon ci fukel tombe ak juroom ñent gënte gis avion ci melakan bu am ci tim manam dafa def crash wala dafa def daanu wala dafa daanu ci biir geej ci fann bobo tim nak lu baax la ci walu gënte dinaay tekkal manam walu xaaliss wala walu alal wala kom kom bu bëre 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 bu am ci tim mën na dugg ci aji gënte ji ci doxoy aji gënte ji ci ñaar fukel bi tombu gënte gis benn wala ñaari avion yu wër wala yu daw di wër manam gënte gis ñaari avion yu am ci tim dal dañuy télescopé ci fann bobo tim nak dinaay signifié wala muy tektal ci aji gën ji ci mbir mu am ci tim dal mo xni war na ca gëna mëna xéxaat wala man war na mëna gëna dëggal bopam wala ngir dëggal bopam ngir combattre bëpp ngir bu am ci tim dal da fay tax manam mom ci wal bopam mu jot ay droit wala ay momelu bopam ci ñaar fukel tom bi ak ñaar gënt gis avion bu am ci tim dafa daan wala dafa def crash wala mu accidenté ci fann bobo tim mu wax ni mën nay tektalati manam walu xaaliss borom xam xam yi fiye ko di gënd wax nañ ni mën nay tek gënd bu baax waye mën nay jundi tim walu xaaliss manam ci fan bu am ci tim da nga dundu wala da nga dundu ci ginaaw bu am ci tim avion dafa am manam survivre ginaaw bi crash avion wala ginaaw bu am ci tim avion dafa accidenté yalla muccal la ca ba fatuulo ca mu wax ni ci fan bu ko tim lu baax la may tektale walu gënt gu baax way tim xaaliss wala ala di bëre bëre bu jom ci manam ñeena aji gënt gi ba tay ci ñaar fukel ton bi ak juroom gënt gis avion ci melakan bu am ci tim manam dafa daanu gënt gis avion ci melakan bu am ci tim manam dafa daanu ci fanu bo wote nak lu gën ci aji gënt gi mo xam goor la wala jigen la waye man nay tektale tim dal walu ay caprice wala walu jaxaso bu am ci tim dal amna ci walu relation amoureuse muy walu ri sentimental bu am ci tim dal ay jaxas jaxaso amna ci wala ay caprice wala ay leug leug ci ñaar fukel tom bi ak juroom ñaar gënte gis avion bu am ci tim manam avion wu guerre la ci fan bu wote nak du lu baax mo nay tektale manam bi mom ci tim dal du lu gën ci aji gën bi bëtte mo nay tektalo walu jafé jafé wala ay galankor yam ci tim manam am na ci projet wu aji gën bi wala ñom ci tim dama taxaw taxaw ak bom ci tim dañ koy tegal ay ndëgg sarax wala dañ koy fokkastal ci walu ay liggéeyam ci ñaar fukel bi tombu ak juroom ñet gënt gis avion bu am ci tim dafa amé dafa melokano melokan bu wéx ci fann bu wati nak dañay tektal manam bëgg bëgg aji gënt gi manam ay bëgg bëggum wala ay ndëbëtam wala ay projet ñom ci tim manam moom koy naan ci bërebu entreprise wala mbir moom ci tim dal da fay tektalo ci walu ngoro wala walu finance ak yi demé nona mo wax ni manam mbir mu jaar yoon la wala dëngé tok ba sant yalla amana gënt gis avion bu xongi tim ci ñaar fukel ton bi ak juroom ñet ci fann bobo tim nak mo nay tektale mbir mom ci tim dal mbiru awra la wala walu biir negu sey ba tay ci aji gënt gi ñu bayiko xel
ci ñaar fukk bi tombu ak juróom ñent. Gént gis avion ci melokaan bam siti, maanaam dafa bëri lool ci kaw jaww ji, wala mu gis avion yu bëree bëree bëri ci kaw jaww ji. Ci fànn bu wote nag dinay tegtal aji gén ji ci nit kom siti mel, moo ngi amee bëgg-bëgg wala yittewoo mbir moom sitim, daf cee amee ndam. Wala ba tey muy tegtalaat ci wàllu dëkkuwaay wala nekkuwaay wala situation moom sitim daal bu koy bett lool lay doon. Ci fanweeru tomb bi ba tey ñent gis avion ci melokaan moom sitim dafay tàkk. Ci fànn boobu tam nag lu gën mën nay tegtal wala muy junju, maanaam aventure moom sitim am na, am aji gén gi amee na ko, waaye tam muy tegtaloo ci mbir moom sitim daal naqaru xol mën na caa mujj, wala mbir moom sitim daal lu malheureux la, lu malheureuse la, lu malheureuse la lay doon ci moom. Ci fanweer tom bi ak ñaar gént gis avion moom sitim dafay bombardé. Ci fànn boobu tam nag mën nay tegtale, maanaam mbir moom sitim mbir mu wees la wala mbir mu jàll la, wax ni dinay taxawaat wala dinay reptepuwaat ci mbir moom sitim daal mën naa tax na yow ci sa walbu, maanaam nga gën a amaat kattan wala ngir nga gën a mën a amaat ndégar laay ngir mën a jàmmaarloo ak say noot wala say bëgg-bëgg. Ci fanweer tom bi ak ñett gént gis avion ci melokaan moom sitim aji gént ji daf caa wadd, maanaam gént wadd ci avion wala nga gént sauté ci kaw avion. Ci fànn boobu tam nag nay tegtal aji gént ji ci nit koom sitim, maanaam jaxasoo na wala manqué na wala manqué na dëgg-dëgg ay solution ngir mën a résoudre yenn ci ay problème am. Waaw, nit koom sitim daal laati kaaf na wala amee na gàllankoor ca dëgg-dëgg ngir ay procès mu mëne ko à terme. Waaw, ci fanweer tom bi ak ñeent ba tey mbokk yi ñu ngi waxtaan ak yéen ba tey ci seen émission Tontu Badaaxal Laaj ak Tontu mu jëm ci wàllu gént. Mbokk bi dafay tàbbal laaj bu am solo, muy gént gis avion ginnaaw bi nga nekkee ci sa biir nelaw, mu nekk gént bu am sitim macha allah li muy tegtale bëri na, waaye tim li muy junju ak li muy avertir aji gént ji lu yaatu la. Waaye tim saa su nekk rek ci yenn fànn, ci yenn melokaan, waaye tam ci yenn anam na tax ba maanaam aji gént ji pireen nañ koy firile géntam mu gën a mën a leer ci boppam. Waaye ba tey maanaam ci fanweer tomb ak ñeent ba tey mbokk yi ñu waxtaanee ci gént gis avion, mën nay tegtaleti maanaam wàllu ay projet yoom sitim daal yu audacieuse la wala yoom sitim yu xumb la wala yu jéggi day wala. Waaw, mën nay tegtaleti ba tey ci côté wàllu maanaam en amour wala wàllu bëgganteeg yete aju. Ba tey ci fanweeri tom bi ak juróom benn maanaam mën nay tegtale ba tey dem ci dundu aji gént ji ci moment yoom de sitim daal mën nay tegtaloo maanaam ay moment yoom sitim yaa di xoo des moment bas, maanaam yenn saay mu yegg wala yenn saay mu wàcc wala yenn saay bu neex wala yenn saay bu naqari. Ba tey ci fànn boobu mën nay junj loolu. Waaw, waaye ba tey daal allah kulli alin mu wax ni maanaam mën nay tegtaloo ci wàllu aaju ju faju wala réussite boom sitim daal mën na koo am ci ay affaire am wala mbir yoom sitim daal yuy sotti la muy tegtaloo wala ay projet yoom sitim daal yàlla mën na koo def kattan akul jàppandi ba luy yem lay doon wala luy sotti lay doon. Ci fanweer tom bi ak juróom ñaar ba tey mu wax ni maanaam mën nay tegtale jamono joom sitim danay junju gént gis avion, maanaam mën nay tegtale wala muy jëmmal mbir moom sitim dafay tegtaloo ci wàllu délai boom sitim dafa laaj, maanaam sens boom sitim bu nu war a saisir la boom sitim daal laajul toog di xaar wala laajul toog di néggandiku. Waaw, ba tey ci ñaar fanweer tom bi ak juróom mbenn maanaam mën nay tegtale tim doonte wàllu ay sens. Waaye ba tey wax ni gàllankoor wala jafe-jafe maanaam am na ci dunduk aji gént ji wala ci mbir moom sitim daal maanaam
donte manam wax ni walu réussit bu yombu bam ci tim taxaw na ci kanam ginaaw ci mbir mom ci tim nak da fay tektolo ci walu xam xam bu pom wala walu ay experience yom ci tim dal mon nako ca amé ci lamu yongutu wala lam nek bata ci fami tom bi ak juroom ñaar manam mon nay tekkale tim gënd gi avion walu changement bam ci tim changement bu am solo la wala changement bu bénéfique la ci walu liggéeyu kay wala bërebu liggéeyu kay aji gënt ji ba tay mënay tektalé walu ay solution yu am ci tim dal yu japp ni lay doon wala solution yu am ci tim dal yu ni and ak mbëggël mo xni taxawna ci kanam wala ba tay tim xni manam mënay tektalo ba tay manam walu aaju ju soti ci ay bëgg bëggam walu aaju ju soti ci ay bëgg bëggam amana ci fanwir tam bi ak juroom ñent gënt gis ak yom ba tay di manam mo ney tektal ci mbir mom ci tim dal da fay tektalo ci walu awra wala mbir mom ci tim dal mo ney jëmbal wala muy sek wala muy symbol mbir mom ci tim dal da fay tektalo ci walu sexualité ñu bay ci xel mbokk yi ci fann bom ci tim am da nga gënt gis ak yom bu wex ci ñeen fukel bu tombu manam gënt gis ak yom bu wex di manam mo ney tektale tim wala muy jëmmal projet wu aji gënt gi yaay deg wala ay mbir yom ci tim dal ay affaiream yu bëre la wala ay projet wala ay mbir yom ci tim dal mo ngoy naal mu nekk mbir yom ci tim lu yaatu ci kanamum la wala ba tay tim mo ney tektale ci nit comme ci tim dal manam walu manam sey wala walu ngoro wala walu beugante ci nit comme ci tim dal do xam digantem ak mom waaw wa ba tay tim manam man nay tektale tim manam walu bi mom ci tim un échec de faible incidence ba tay mën nay tektale ba tay tim ci nit comme ci tim dal taxaw na ci buntu manam aaju ju faju wala atteindre lepp l'homme ci tim dal da fay tektale ci walu ay accomplissement muy bayiko ci walu ay projet yom ci tim dal mo wax ni inshallah rabbi aaju ju faju daf ci am ci ñeen fukk tombe ak benn ba tay gënt gis avion ci melokan bu am ci tim dafa daanu du lu gën dañay tektale walu naqar wala mbir mom ci tim dal mbir mu malheureux la ba tay gënt gis avion bu am ci tim dafa accidenté ci kaw jaw ji ci fann bobu tim bu don aji gën ji dafa yëngu ci walu commerce mo wax ni manam mën nay tektale walu fayt wala mbir mom ci tim dal commerce bu daanu lay doon wala bam ci tim dal yaq yaq mëna ci am wala ay jafé jafé waaw waaw niki gënt gis avion bam ci tim wala gënt gis ay avion bam ci tim manam mini départ gaaw na lol ci fann bobu tim amna ay tektal yom ci tim manam man nakoy jundju ci aji gën ji ci mbir mom ci tim dal mo ney tektalo walu rapport physique bom ci tim dal mo wax ni ils sont très dangereux mo bay wacc xel bu baax ci ñeen fukel dom bi ak ñet gënt gis avion ci melokan bom ci tim dafa accidenté nga muccu ca wala yalla def ba sa bakkan manam desu ca ci fann boboti manam man nay tektalu aji gënt di wala mu koy avirir ci mbir mi bu am ci tim dal manam mo ci dugul mo ci sobu mo gën ca and ak contrôle rawatu na ci mbir am ci tim dafay bay ko ci walu ay passion ay bëgg bu gëm ci ñeen fu kër bi tombu ak ñeent gënt gis avion bam ci tim manam da nga ca dundu wala ginaaw accident amé manam yalla muccël na la ci ba tay mo xni ci fann bobo tim lu bax la dinay tekkal walu xaliss wala walu alal bi am ci tim dal man nga ca jot amana ci ñeen fukkel tombe ak juroom wala ñeen fukkel tollu ak juroom ben
ginte gis ak yobam ci tim ci fan bam ci timam da fay bombardé waaw da fay bombardé ci fan bu wadi manam manay tekkela ci aji genji ci nit ko am ci tim manam andula xel mu dal wala il est inconscient manifestement par sa puissance des besoins agressifs inavoués waaw manam manay tekkelo ci mom walu xel ñaar bu am ci tim am na ci mom tim bi mom ci tim da fay tekkelo ci walu cartonam wala walu mën mënam waye ba tay tim manay tekkelo ci walu ay bëgg bëgg mi am ci tim dal yu day war la wala yu agressif la ci fan bu am ci tim dal manam avuyo ko nanguko waaw nanguko kon mbokk momu lolou lam ko don am lu ko don leral ci lajam bu am solo bobu nonu muy gempe gis avion ma sha Allah mu nek gempe go am ci tim sa su nek rek limi tektale wala limi wax wala limi digal aji ge di nek na ay mbir am ci tim manam mbir yato yato la kon fofu lay lam koy teunkale lajam bu am solo bobu di wax ni mbokk yi bu len fatte bi abonné sa su nek rek ci sen chaîne bi di Filigente TV de len abonné waye tim len activer cloche de notification bi ngir bép vidéo bu am ci tim dal du wonam ko rek ngeen man di ci jot bu ko defé mbir mu gëna law yaatu ba kenn ku nek rek man di ci jarignou wa salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.